أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة بي موي دق دق بردة موي بانت صعاد. قصيدة قسيولة كعب بن زهير رضي الله عنه بكون تا صحابة يا موكو وي يونت بي وي كو الإسلام وي كو صحابة يا موم نك دا بوك تي الشعراء المقدرمون وي كات يي دوندو ñaari jamono muy mujjuk al asrul jahili ak njëlbeenu l'islam. dund na ca jahiliya di sha'ir bu ñu xam bu ñu ràññee l'islam ñëw fekk ko fi mu continuer di way moo tax muqaddram la ku gudd fan la. wax nañ ne dund na ba atum ñaar fukk ak juróom benn si gàddaay gi, am na sax ñu wax ne weesu na loolu. wa ala kullin balaa muy dugg ci lislaam am na lum siiwee woon mooy ŋàññi yonent bi ŋàññi lislaam. moom daa amoon mbokkam Bujayr ibnu Kaab, ñoom ñaar ñu daan ànd di sàmm, ñoom ñaar ñëpp di ay waykat. bés ñu ne ca àll ba Bujayru ne Kaabu xaar ma ci jur gi ma dem seeti Muhammad mais déglu la muy wax ndax maa ngi koy dégg rek, naa seeti ba gisal sama bopp. ba mu demee yàlla ubbi xolam lislaam dugg ko mu tuub, yónnee ci mbokkam mi wala ñëw ci mbokkam mi xamal ko ne dugg na ci lislaam. Kaabu daal di mer ci dugg gi mbokkam Bujayru dugg ci lislaam, sadd ay bayit yónnee ko waaye di ŋàññi lislaam di ŋàññi yonent bi. bokk na ca bayit yam ko yónnee woon: ala abliga anni bujayran risalatan fa hal laka fi ma qulta wayxaka hal laka fa bayyin lana in kunta lasta bi faacilin ala ayi cheyin gayra dalika dallaka ala xuluqin lam tulfi umman wala aban alayhi walam tudrik alayhi aqan laka fa in anta lam tafxal fa lastu bi aasifin wala qaa'ilin imma casarta laa laka saqaaka biha alma'muunu ka'san rawiyatan fa anhalaka alma'muunu minha wa allaka. Kaabu bind bayit yi yónnee ko Bujayru jàng ko ne du ko nëbbu yonent bi, day dem wax ko dem saddal ko yonent sallallahu alayhi wasallam. wax nañ ne ba mu koy sadd ba yegg ci, xam nga dafa wax ne jottali leen ma Bujayru risaala ab leetar, fa hal laka fii ma qulta wayxaka hal laka, ndax li ngay wax diine jooju ngay woot ne mooy diine ju wér mooy dëgg, ndax loolu wér na? ana diine jooju lan la mën a yokk ci yow, lan la mën a jàngal? ndax dana la indil dara lu bees loo xam ne fekkoo sa baay fekkoo sa yaay fekkoo sa mbokk te mooy moom Kaabu ñu nekk ci ala xuluqin lam tulfi umman wala aban alayhi walam tudrik alayhi aqan laka. nañ bi mu waxee loolu yonent ne ko waaw, diina ji kay indil la loo xam ne fekkoo ci baay fekkoo ci yaay fekkoo ci mbokk. ba mu woyee ba àgg ca saqaaka bihal ma'muunu ka'san rawiyatan, dafa wax ci bayit bi fa in anta lam tafal fa lastu bi aasifin wala qaa'ilin imma asarta laa mooy mas. waaw yow sa diine jooju wax ma lenn lu bees rek, boo ko deful sa pakastalu gi ak boo pakastaloo lu mën a doon duma la wax mas. ne ko yow daal dafa mel dañ laa doroge. al ma'mun moo la nandal kaas buy mandal jox la nga naan ba mandi joxaat la. ba mu waxee loolu yoon ne ko wax dëgg de anal ma'mun, man maay al ma'mun mooy ku ñu wóolu sallallahu alayhi wa sallam. léegi Bujayru it shaa'ir loon tontu na ko, wax na ne faman mublighin ka'ban fa hal laka fi llati taluumu alayha batilan wa hiya ahzamu ila allahi lal uzza wala laata waxdahu fa tanju idan kaana najaa'u wa taslamu lada yawma la yanju wa laysa bi muflitin min annaasi illa taahirul qalbi muslimu fa diinu zuhayrin wa huwa la shay'a diinahu wa diinu abi salma alayya muharramu
ndeysaan nee na ko kan moo may jotlil Kaabu sama mbokk ma ci li may yedd nii ndax ak neen la ne ko man de maa ngi jëm ci yàlla bàyyi naa Uzza bàyyi naa Laata maa ngi jublu yàlla rek te loolu mooy maye ak mucc bés ba nga xamee ne kenn du mucc kenn du rëcci lu dul koo xam ne taahirul qalbi ku laab ab xol la muslimu jullit la ne ko diiney sunu baay Zuhayru dara doonul woon diine moom diiney sunu maam Abu Salma diine yooyu yëpp tey xaraamal naa ko sama bopp fa diinu Zuhayrin wa huwa la shay'a diinuhu wa diinu Abi Salma alayya muharramu ñu jokkalante bayit léegi Kaabu continuer di sadda ay xasida di ŋàññ yonantu di ŋàññ lislaam waaye gis nga jullit yi rawat na saxaaba ya seenu mat Kaabu lu baax lu rafet tagg yim jëmee ci yonantu bi moo yegg si ñun moom lañ jàng moom lañ xam àdduna yëpp xam ko ñi ko jàng amma ay ŋàññam yonantu bi ak lislaam téere taarix dañ koy nettali waaye xasida yooyu anañu dem nañ ca xabari kaana amoon na fi dem nañ ca xabari kaana ñoom dañoo matoon wax ju bon daawuñ ko siiwal ku ŋàññ yonantu duñ ko siiwal tey jullit ñi seen càggante dafa yegg ci tubaab bu bëgg bës wala noonu lislaam bu bëgg àdduna yëpp xam la songal lislaam rek nga wax lu bon ci yonent bi wala ci alxuraan jullit ñi ñoo lay publicité ñooy siiwal saw tur ku ne di wax lu ñor ak lu ñorul am na ci réew mi ñoo xam ne kuy wax lu bon seen sëriñ seen kilifa ñoo koy siiwal ñoo cay nekk naan dañuy tontu ñoo cay nekk di commentaire di xuloo di saagante xamuñ ne ña ngay yokk musiba ña ngay siiwalal kooka ak mbonam te loolu rek la bëgg ci ñoom dafa am yoo xam ne tajaaxul bàyyi mu jàll mel ni ku ko yëgul loolu rek moo ciy taxawaay bu mat moo tax kutubu taarix foo jàngee xabaaru Kaabu jàng ay taggam jëm ci lislaam jëm ci yonent bi waaye ay ŋàññam doo ko gis fenn wala dana sori lool xasida gi wax naa la mooy dëgg-dëgg burda lu waral mooy dëgg-dëgg burda moom dafa way yonantu ndax bi mu ko ŋàññee ŋàññaat ko yonantu dafa neenal deretam ne ko gis dana ko rey mbokkam ma continué di ko woo di ko laabire ngir mu dugg ci lislaam mucc ba mu tuub sadd baanat soaadu bi ñëw ca kanam yonent bi jàng ko ba yonent bi jox ko am mbubam moo tax ñu ne kon moom mooy dëgg-dëgg burda xasida gi nag mi ngi tàmbalee ci baanat suaadu fa qalbil yawma madbuulu mutayyamun israha lam yufda makbuulu baxru bi basiit la mustafilun failun mustafilun fail mustafilun failun mustafilun fail di ab laamiya mu ne baanat focc na mooy dem na kan moo dem suaad pour jigéen la moo tax mu ta'nis fi'lu bi ne baanat bu doon góor mi wax baana waaye jigéen la baanat kan moo focc dem suaadu comme suaad ab soppeem la dem na mënatu koo gis mënatu la joti ci moom moo tax mu ne faqal bi sama xol al yawma tey mat buulu lu ñu ràggal la sama xol bi feebar na tey ràgg na ngir soppe ba dem na baatu mat buul mi ngi bàyyi ko ci at tablu mooy galabatul xubbi ala al qalb at tablu mooy galabatul xubbi ala al qalb xol bu sopp dara sopp ba cofeel ga not ko cofeel ga teg ko ay coonaaki jafe-jafe ak wéradi loolu mooy tablu ismu maf'ul bi matbuul mu ne baanat focc na dem na suxaadu ba mu demee lu xew ndax sama soppi loon mënutuma koo gis faqal bi sama xol al yawma tey matbuulu lu ñu ràggal la maanaam cofeel gi not na ko ba feebar na mu tayyamun lu ñu gëlëmal la tayyamahu al xob mooy ku sopp ba xàmmeetul la muy def ak la muy bàyyi xamatul sax lu muy wax gëlëm na sama xol mu tayyamun lu ñu gëlëmal la israha ci jeexitu suaat ginnaawam
yemut ca makbulun kuñ jéng la xol bi dañ koo yeew mënatu la bëgg lu dul soxaat mënatu maa xalaat lu dul soxaat daf mel dañ maa yeew ci moom waaw kuñ jàpp jéng ba mënatoo dem fenn say mbokk dañoo war a ñëw fay pour nga mucc ñu bàyyi la waaye moom ne lam yuf da kenn jotu ko dañ ko seetaan rek kenn jéemu koo tàqale ci jéng biñ ko jéng ci soxaat kenn jéemu la dajji jéng yi kenn jéemu koo musal lam yuf da jotee fu ko loolu mooy bind bu njëkk bi ñu waxaat ko